salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen mais lii yomb gi mu yomb moo leen nar a yéem ayca ñu am suñu ingrédients yëpp ingrédients de tous les jours en facile donc 250 grammes de farine ñu def ci benn levure chimique def ci benn sucre vanille daal di ciy laal ñaari cuillères à soupe de sucre yombaay bee leen nar a jaaxal ma def tuuti vanille soo leen amul vanille en poudre mu ngeen def vanille bu ngeen bëgg liquide bi def ñaari nen 50 grammes de beurre daa ciy laal tuuti vanille liquide ngay saf vanille moom da koy saf. ma daal di jël 250 millilitres de lait lépp a ngi ma bindal leen commencé di ko rajouter ndànk-ndànk di fouetter ci centre bi énergiquement di ngay fouetter énergiquement di dolli meew bi comme ça sa pâte moom benn grumeau du ko am gis nga ko énergiquement rek sa pâte daal ne pare lii nag pâte à pancake la voilà donc pancake sur plaque la ñuy defar mais amélioré ñu jël suñu benn plaque buy dem four beurre ko fariner ko comme ça du collé daal di jël suñu appareil sotti ko ci tout simplement gis nga ko noonu duñ ca yem dañ koy daal di rek régulariser bu ko defee ruqi-ruqaat yi gis nga ko fépp am plaque bi fépp takk voilà nga daal di teg boo tegee nag gis nga ko noonu li may expliquer nii mooy da ngay xaaj plaque bi en 4 parties benn partie bi nga def ci say pépites de chocolat yéen mën ngeen cee def lu leen neex. bu ma neexoon ma def ci ay mango blueberry lu leen neex mën ngeen ci def beneen partie ma def ci raisin gerte caaf amande mettez ce que vous voulez li ngeen am ci seen suufu loxo gis nga man j'ai pris des ingrédients simples parce que dama bëgg ku koy reprendre rek doo am problème mu ingrédients ay banane gis nga ko ma def ci banane su ma neexoon ci place banane mën naa ci def fraise tout simplement wala gis ngeen ko noonu mais je préfère utiliser des ingrédients faciles à trouver beneen côté bi ma sànni ca pomme menn mi gis nga ko noonu wala rangele ko ci rek bu ko defee da ngay am 4 sides yoo xamante ni bi ay ingrédients yu différents ñoo fa nekk comme ça bu la neexee jàll ca banaan ba bu la neexee fu la neex jàll pomme bi ak banaan bi ma daal di sottiwaat tuuti suukar ci kaw pour que bu duggee ci four mu caraméliser desitu banaan ba ma lekk ko on ne perd rien enfourner leen ko benn 15 à 20 minutes à surveiller mu génn ngeen yoroon seen benn caramel buy doon traîner foofu wala mu nekk confiture chocolat mettez ce que vous voulez ngeen wis ko ca kaw jëlal loolu c'est que pâte bi nag saful suukar noonu parce que yéen a ngi fàttaliku 2 cuillères à soupe de sucre kese lañ ci def donc mu ngeen ci yokk caramel chocolat lu leen neex pour améliorer ko jëlal lii boobu pépite chocolat bi la léegi may leen ma daggal leen pomme bi lii laa leen indi loolu bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo pour plus de visibilité s'il vous plaît bisous mes amours